Ahmadou Ndiaye Nguirane conférencier li tubaab bi naan l'apparence est souvent trompeuse moo ma dal ci yow man damaa jàpp ni murid saadix nga mooy murid yu pote yu koste yu jàll yu sar yooyu nga xamante ni nii dañoo def ci ku tedd ki nekkate yow sa waay da ngay soog a dal baa nekkate yow ba nga dalee baa ba tey yow da ngay redoubler rek passé woo sa niveau moo downu gars yi ña ngi ca high level yow yaa ngi ci downu level fii nga nekk murid yu weesu nañ ko Serigne Touba ñun utaluñ ko poste utaluñ ko place utaluñ ko maas utaluñ ko morom jéemu ñoo lijjanti lu mu doom ndax Serigne Touba du ko ñuy xam Serigne Touba du ko ñuy xam Serigne Touba du ko ñuy xam Serigne Touba ko ñuy am la jàpp ci mooy ci moom langaamu diree ko lonko Serigne Touba boo sonoon daal li weñ yow ak ñi jàpp ni doomu aadama la wër àdduna wërgal këpp ba mu daj doo gis ku mel ni moom doo dégg ku mel ni moom doo xam ku mel ni moom Serigne Touba du ko ñuy xam ku ñuy am la nekkal nit dégg naa ay mbokk taalibe sax ndeysaan yoo xamante ni ña nga ca high level ñoom di la andil defal ay vidéo naan la sëñ Sam Mbaye ak borom xam-xam yi yow ñoon duñ la mën a yow doo leen mën a dégg ndax ña nga ca high yaa ngi ci doonu comme yaa ngi ci doonu nag damay wax ak yow ci doonu wàcc niveau bi tuuti ndax fi nga ne gars yi weesu nañ ko ndax boobu dégg naa boobu li yaa ngi redoublé passé woo dama ne ay sikarkatu xiin laa lay andil Bamba daan dem si yàlla si kalaamu Baye Daaru 22 Njaga Saw Jeng Pape Soulay ba ci soxna Abi Njaay naa la ko andil ndax yow sa niveau foofu la toll ndax sikarkatu xiin yi ay missionnaire lañu xiin day onze la day lonk di njablu dugal ci yoon wi ñooñu loolu mooy seen mission ba tax na kalaamu Baye Daaru 22 dafa na la Bamba Adama du maamam déglu leen ma wax leen la waral du maamam ñetti junniy at fa ruuya juddoo la magee sunu maam Adama fa aramul arwa boobee la naan ca géej ga maam Adama mu njëkk nag la xuma la mu mujj bi Sëriñ Bamba du maasam du morosam ba nga koy classé naan ay nit la muy benn maa ngi yow ba tey ci kalaamu Baye Daaru 22 def na la Cheikh Abdou Lahad nee na Cheikh Abdou Lahad nee na wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba moom rek lañ koy def gëm wóolu ragal yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasuul yaakaar yi jàmm yi lañ koy def yaa ngi ci ñaar ba tey kalaamu Baye Daaru ba tey mu ne la dof bi du dof laaj leen ma kuy dof ku fi romb Serigne Touba di seeti leneen yow nag Ahmadou Ndiaye Nguirane conférence yow dof bu dof nga dof moo war a nga ne ay Sëñ Touba du yàlla ak du yonante beeg Sëriñ Murid yi xam ne Sëñ Touba nag Sëñ Touba dama ne la du ko ñuy xam ku ñuy am la jéem koo am te jéem koo bañ a xam ndax doo ko xam boo jàppee ni nit la nag da nga yebal sa baay ak ñi xam ne ak ñi yem ak yow parce que jàpp ne Sëñ Touba doomu aadama la ñu jaar fi mu jaar parcours ñëwaat ba xam duñ leen sigil na yàlla sa baay ba tey maa ngi yow ci sikarkat yi Bamba di yàlla yàlla di moome loolo waral seen lépp jaxasoo mu wàcc wa niveau bi ba tey doonu level Bamba di yàlla yàlla di moom loolo waral seen lépp jaxasoo mooy nga jël ci misaal suukar tàbbal ko ci bi ndox mu seeca ba jeex tàkk bu ma di tàkkale ndox maag suukar sa doo tàkkale Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak yàlla suñu borom boo nee gannaaw yàlla ak yonent bi doo fekk Serigne Touba kéemaanu suñu borom la kenn xamul lu mu doon Ahmadou Ndiaye Nguirane nekkal nit ba tey mag jiw sikarkat yi góor ga demoon Gabon ñu naan ko yàllaay Gabon ganaar ga laa ko woon ca moom leer na waa àdduna soxna Abi Njaay Ahmadou Ndiaye Nguirane yàllaay Gabon nga xam ne dégg ko suñu Musaa Ka yàllaay Gabon gaa ngi Ahmadou Ndiaye Nguirane loolu dal Njaga Sow biraasu man barasani biraasu man yu baari soo muntaqiman baari samaan Sëriñ Tuubaa ko wax yow noo ko dégg Ahmadou Ndiaye Nguirane Sëñ Touba nee na Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis un asile et dernier recours et quiconque veut le bonheur d'ici-bas et l'au-delà doit se réfugier auprès de moi wasalaam lii rek laa amoon lu may wax ak yow fi nga ne gars yi weesu nañ ko pas-pas yi gars yi sax bu ñu xëy di gën a yokk ci ku tedd ki yow ngay jéem a dammi pas-pas di wàññi pas-pas ndax di naan ay wasalaam balaa ma wax lu ëpp